président commission bi donc munoo wax ne la fi xew tey anam yu mu amee jaaduwul donc jaadu na rafetal nañ ko. Il y a eu un effort pour donner des gages de transparence aux candidats sur le tirage au sort tel que prévu par la loi. Par contre, li ñu war a maintenant nag ñun ñëpp ñu positionner aussi et interroger aussi mooy est-ce que jaadu na ñu éliminer ab candidat simplement parce que dañoo def tirage au sort turam yéex a génn. C'est ça en fait la question fondamentale bu sunu démocratie waxee rek. kon am na ci biir loolu la. ñu war a def non c'est-à-dire loolu la tëddee c'est-à-dire tey jii damay joxe exemple. ak ku mu soxal kooku. non c'est le système global. ok le système global mooy dañuy ñëw tey ñu tirer candidat. xam nga ñun bu ñu tiré ñun 64e position la ñu ne. mais xëy na ñun ak yeneen parti yi nga xam ne déposé wuñu parrainage citoyen mais parrainage yu élu la ñu déposé. xëy na ñun amuñu pression boobu. wala pression bi su ñun la gën a néew que ñu déposé parrainage citoyen. mais ñi déposé parrainage citoyen tam da ngay jàpp par exemple benn candidat bu dem wuti parrainage am ñëw seet si Moussa Tine signé ko parrainage moom mu jël parrainage bi indi ko fii conseil constitutionnel. ñu ne ko waa parrainage bi nga indi woon kat bu Moussa Tine am na beneen candidat bu ko déposé woon. kon yow da nga am ay doublon da ngay ñàkk. loolu mooy lan moo indi loolu mooy ba ñu tiré beneen candidat bi la turam njëkk a génn que moom donc en réalité on joue le sort du candidat et même l'avenir du pays peut-être sur la base d'un simple tirage au sort. te pire mën na am sax ki nga xam ne moom moo mujjee génn xëy na moom la parrainage am baax parce que xëy na kooku moo ñëw seet si citoyen bi nangoo koo signer bu mu ko signalee ba noppi xëy na am na ku nekk si benn association si benn koñ wala ku nekk si ab mairie di liggéey si ay secours yoroon ay carte d'identité jox ko benn candidat kooku remplir ko mu ñëw déposer ko ñu ñëw tirer turu kee njëkk a génn ñu éliminer candidat bi. donc en réalité la question fondamentale bu ñuy poser wu en termes justement ñun de notre ingénierie électorale mooy est-ce qu'il est normal en définitive qu'un candidat soit éliminé juste parce qu'il n'a pas de chance. donc oui voilà il faut ñu soppi ko soppi bi mooy bu njëkk. mooy ki nga xam ne moo signé benn candidat dem signé waatal beneen candidat yoon daf na nañu topp kooku. au moins kooku beneen yoon kenn du ko defati keneen doot ko moom du ko defati keneen doot ko defati. ñaareel bi it oui c'est loolu nga waxoon njëkk a def pour éliminer doublon ñaareel bi tamit diw doy na ma pour doon candidat ak vote du benn moo tax bu ñuy mujjee def dialogue ak dialogue yi fi nekk yëpp ñun opposition bi ñu waxoon pouvoir bi ne li jaadu mooy nañu permettre benn citoyen muy parrainer plusieurs candidats ndax ko parrainage du vote. mooy rek jiwkat xool naa ko waaye jàpp naa ne moom doy na ma pour mën a nekk candidat à l'élection présidentielle xëy na mooy ñaareelu buntu bi. moo tax tey gis nga parti yi juróom lañu am na ñeenti parti yu ñu ne ñoo déposé parrainage parlementaire am na parti boo xamante ne moom moo déposé parrainage des chefs d'exécutifs locaux mooy maire ak président conseil départemental. xëy na ñooñu sax am nañu par exemple damay xool wàllu taxawu Sénégal élection yi passé ñoom amoon nañu objectif bu ñu fixé wu woon atteindre nañ ko 3 fois bii yoon. c'est-à-dire ba maximiser sax le taux bi amoon donc mënoon nañu déposer parrainage citoyen waaye bu ma ko déposé woon tey ma nekk 64e gis nga immédiatement ñi may jiitu dañuy ëpp chance ci man que ñu dem jàll. donc gis nga moo tax ñi nga xam ne ñoo amoon loolu ñoom ñëpp même bu ñu amee parrainage citoyen y compris le parti au pouvoir certainement personne n'a pris le risque d'aller déposer un parrainage citoyen. comme mën a jàpp ne li nga xam ne moom mooy tirage sort bi c'est pas équitable. Non, c'est équitable parce que ça c'est bien fait mais la loi prévoit que ça doit se passer comme ça mais la question bii posé wu mooy est-ce que tey tu peux avoir un excellent candidat un très bon candidat qui a un bon appareil am parti politique am ay nitam am programme am di peser lourdement sur le kii dem fay caution day la xaalisam 30 millions dem fay caution mu ñëw ñu tiré mu génn ci fin ba immédiatement ñu ñëw def parrainage ñu ne ko yow kat jàll mënuloo jàll. c'est ça en fait la laaj mooy wàllum xaalis parce que dégg nañu ni 93 mandataires moo fi nekk wala 93 dossiers moo fi nekk mais 77 personnes wala 77 mandataires kese ñoo déposé. caisse de dépôt de consignation. oui peut-être que ñoom ils ont oui certainement peut-être que am na ñoo xamante ne ils ont peut-être des problèmes et ça je l'ai vu mais il faudra certainement qu'à un certain moment mais ñoom ñëpp 93 yëpp ku nekk ñëw na tey jël dossier xëy na am na ñoo xamante ne am nañu problème dépôt wala yéex nañu attestation mais ça on verra par la suite le conseil nous dira moo tax au-delà de tout cela il va y avoir après une délibération dans le secret du conseil constitutionnel et d'ailleurs c'est à ce niveau-là qu'il faut que ñun ñëpp on travaille à changer la philosophie que nous avons pour notre élection l'idée d'une élection ce n'est pas d'éliminer des gens c'est-à-dire c'est la constitution mooy wax ne les partis politiques concourent à l'expression du suffrage donc lu ñuy juum souvent ñun
mooy dañoo jàpp ne élection yi galgalal ay galgal la xam nga ba élection yi di mujjee am nit dès que nga fay caution yi xam nga ne da ngay jàll. Donc la philosophie bu ñu war a jiite ci élection yi c'est faire en sorte que tous les candidats sérieux puissent passer parce que loolu mooy rafetal démocratie le débat politique bu ñu war a am offre bi ñu war a def citoyens les offres concurrentes loolu moom mooy dundal effectivement une démocratie. En français pour les chaînes internationales. Du parrainage parlementaire lu mu war a demee. Oui, c'est la même chose hein, que bële bu am doublon, c'est-à-dire bu benn député signé pour 2, bu benn maire signé pour 2 et autres. C'est en fait ça le problème. Bon, je sais qu'au niveau de Tahaou, les gens ont pensé que Tahaou n'avait pas ça. Oui, mais on a ça. Tahaou a 14 députés. Même lorsque Barthélémy a alerté, les gens ont dit donc on ne va pas avoir. Mais Tahaou a effectivement 14 députés. Donc Tahaou pouvait faire signer à 13 députés ou 14 députés. Merci. En français pour les chaînes internationales. En français. Waaw li moo nekkoon li nga xam ne moom mooy réaction maître. Parce qu'il y a eu un effort de transparence de la part justement du Conseil constitutionnel. C'est-à-dire le Conseil s'est évertué à amener ici des personnes indépendantes par leurs fonctions, des huissiers, des notaires et autres, a ouvert justement la commission, a invité la presse et à faire tout le déroulé justement ça devant la presse et devant les candidats ou leurs représentants. Effectivement, donc à ce niveau-là, il y a eu un effort de transparence. Maintenant, la bonne question qu'il faut se poser, c'est est-ce qu'il est normal dans une démocratie aussi vivante que celle du Sénégal qu'un candidat puisse être éliminé juste sous le coup du sort, juste parce que en fait son nom n'est pas sorti en premier, juste parce que le tirage au sort l'a ramené dernier à la liste. Et ces devanciers ont présenté les mêmes parrains que lui. À ce niveau-là, certainement qu'il y a une bonne interrogation qu'il faut se poser. Alors que le candidat lui-même n'est pas responsable. Qu'est-ce qu'il a fait? Il est allé recueillir un citoyen, le parrainage d'un citoyen. Ce même citoyen s'est permis d'aller signer pour quelqu'un d'autre. Il n'a aucune responsabilité dedans. Pourtant, on va l'éliminer parce qu'un citoyen a signé pour deux candidats. C'est pour ça que depuis le dialogue, on avait demandé qu'on puisse permettre à un citoyen de pouvoir parrainer plusieurs candidats. Parce que c'est effectivement ça. L'idée, c'est juste d'éviter les candidatures farfelues. Ce n'est pas de bloquer toutes les candidatures, ce n'est pas ça. Et aujourd'hui, on a vu d'ailleurs qu'on va avoir des candidats sérieux, avec un bon dispositif, un bon appareil, mais qui passent en dernier lieu pour le contrôle du parrainage et qui risquent d'avoir effectivement des problèmes de doublon. Donc selon vous, la loi sur le parrainage doit être améliorée? Oui, il faut l'améliorer. Il faut l'améliorer certainement. D'abord en